bi nit ñi rey seen bopp ndeke moom xalwa jam def ca tariixa ba ca kaso ba xalwa jooju ku ko mos a def Seex na Ahmad Tijaan yi dinga ko jëfural li ñuy wax naa diw dafa jëfur ci boobu côté amul jëfur a ngi am ci xaqiqa moo tax nee na dama doon woon sama turaloo ni ko say wasaaya agsi na mu tagg ko nag ca édition ba mu doon nag xasida boo xam ni film la ko def film boo seetee déggu xasida bi dafay mel ni film turandoom nekk ca ngaay mu war a départ Tiwaawan di ko seeti te seeti sa kilifa rendez-vous koy jiitu walla nga téléphoné ko ni ko maa ngi départ heure tel danaa yëg si heure tel mu mel ni itam ci film bi muy téléphoné kilifaam numéro directam la yor ndax nit yàlla yi ñu ci kàgg seex di nga gis ku jël poste sonné ko jox ma numéro tel ba àgg ci moom na jaarul foofu allo Cheikh rek allo Cheikh waaw te moom it nag woy wi li tax moo xaw a doy waar day baatin bu ñu woy moo tax kenn mënu ko firi te amul détail mayam moom seen baay yéen a ngi koy xame ci woy wi ndax baatin bariwul ku ko woy moom nag yàlla may ko mu gis baatin li leetar attanul leetar araf moom fexe na ba woy ko ci leetar mais xasida bi araf attanu ko mu jël turandoon nag comme moom yàllaa ko binde moom Cheikh Tidiane yàllaa mooñ ci bindam mënula tëb rek nga wat di wuti lëf mu wat di topp ja mënu ko përéw lay gëm përéw parce que nee na li nga weddi soog koo gëm soo ko gëmee dootoo dem ndax weddi dootu am place loolu moo tax nag mu jël turandoom nag di ko analyser wala kum ñeel na leen yéen Cheikh Tidiane Ndiaye uswatun ak roy xasanatun guddi aji rafet fii rasulillahi ci ndawal yàlla li di moom te mooy Muhammad xamoo ni Muhammad lu mu def ci biti yow Cheikh Ndiaye man nga ko la nga àttanul ñimewu koo def ci biti da koy bàyyi ci biir roy googu mu sant nag jullit yi pour ñu roy ko yonent bi Cheikh Tidiane si ne kilifa diine gu mu doon jël naa àndaari roy natt la ca waaw nee na ma jël sama turandoo jël àndaari roy teg te ku roy yonent bi complet
fokk àndaar ji nga feesal ko soo ko reyee te complété wul nag loo fekk ca àndaar ji xeebuñu ko waaye taxul mu fees mu jël turandoom nag mu roy yonent bi même roy ko ci dégg jamono ba am ci loo xam ni moo ma xamal ci baatin ni yonent bee ko ci defal donneur de sang pour mu dégg yàlla dégg roy dégg wommat dégg yàlla dégg roy dégg wommat boo déggee yàlla noppalu di nga xam aaya yi nekk dossier léegi te yàlla bare ji waxatu ci dossier buy tegale nga jàng ko barkeeloo mais doo ci tënku loolu boo ko defee di nga dégg jamono ci dégg jamono Cheikh Tidiane Sy ne leen am na sañ-sañu weddi hadis bindi hadis teg wuutal ko xalaatam waaye ka ko man mooy ka doon yonent bi ci doon yonent bi mën naa dindi hadis teg fële tëral xalaatam mu ne yooyu yëpp nag bu ma jàngee siècle yi passé jàng ca roy yonent bi jàng ca dégg jamono sama turandoo mat ma ca sëriñ te li ma gën a jaaxal dana ko ca kanam ab naytu complété na asbabal xayaat métier yu aju ci dundu teraangay doom aadama lu cay teral nit jàng naa ko man Cheikh Tidiane Sy waaye nee na su ma séenee buntu jàng loolu tëju nee ma ñëw ubbee ko sama yitte ba defe ni maay war a nekk maître ca loola dana fa fekk ab tànk ma ni tànk bi ku fi dox ñu ni ma sa turandoo jiitu na la fi bu yàgg mënoo nekk lu dul roy ko mais mënoo fee samp lu mun a jiitu ko waqadun taxaa mujj na kullun képp ci yooyu li xallin ci solution waxidun bu di benn mooy lan min an utaalibahu naa ko nangoo topp bi kulli amani ànd bépp kóolute mais defati fi lu sama sa turandoo jaarul mënul nekk du ca géej ga du ca jéeri ja du ca garab ya du ca wanaaw ya du ca asamaan ya du ca matière ya tout lu mu ci doon sama turandoo complété na ko ba bind ko teg ma ñëw rek di seet ñun ma jàng ko ci copie bi copier sa turandoo ne ba asbabul xayaat yi daj tout wa balawtu kulla wasaa'ilil irfan lépp lu yóbbu nitu yàlla ca yàlla essayé naa ko mais escalier ba dama ñëw fekk ko muy leex ma ne ko doon fobeere ñu ni sa turandoo lañu ko doon fompal bi mu fi jaaree te yaar yooyu fi nekk asbabul xayaat ak wasaa'ilul irfan asbabul xayaat dox na fa ba ñëpp di ndongoom wasaa'ilul irfan jiitu na fa ba mumidul xaarifin kon nag lu fi des seeti ko te wax ko samay demande moo tax nag mu sone ko direct et yam na Muhammadin yow Cheikh doomu Muhammad parce que nit yàlla yi ñëw ni est-ce que tudde nit doom nit ku baax nga tudde ko doom est-ce que dagan na Assane Ndiaye am doom bu góor tudde ko Cheikh Ahmed Tidiane Chérif wala Cheikh Tidiane Sy est-ce que dagan na
ñii ni araam na ñii ni dagan na mais ñu wàcce ko ñii ni dagan na ëpp majorité bi mu ëpp ñu ni araam na mais ñu sës ca ay conditions moo di Assane Ndiaye balaa tudde Cheikh Tidiane si doom na ca yar boppam ba du woo Cheikh Tidiane Ndiaye mukk teg ca kàddu gu yellul ndax kon day mujj ñibbi ca ka mu ko tuddee lu dangereux la xam lu Assane Ndiaye tudde Cheikh Tidiane si doom ñu ni dagan na waaye na ca Assane yar boppam ba feek Cheikh Tidiane Ndiaye di noyyi bari man-manam ak léeju ndawam du tax mukk Assane Ndiaye woo ko mu wuyu mu teg ca baat bu yelloowul ak turwa ndax day ñibbi ca ka mu ko tuddee Maodo bind na ko ci ifhamul munkiril jahl bi ko ñaareel moo di boo mënee damm ca maska ya as lëf nga damm ko marka bala nag du ñëpp a koy def waaye nit yàlla yi àgg nañ ci bu ñu tuddee seen kilifa doom maska ya ñu damm ko ngir dañu dul wóolu woo Cheikh Tidiane Ndiaye ca maska ya complète parce que sàllalu lay nuru moo tax Cheikh Ahmad Tidiane baayam ñu tudde ko yonent bi waaye nag respect bi dox diggante baayam ak yonent bi moo tax maskat miim nga damm ko daf ko fata Muhammad au lieu kon mu ni Muhammad mu tegginal sàllalu gi ni Muhammad moo tax lu baax la lii ngeen def lu baax la parce que seen bàyyi koy xul moo di faydu bi ci kër gi ku ne da cee indi sa melo ba mu bëgg a suul yar bi waaw moo tax ngeen di ko jàng baax la kooku moo gën di farata ci ñun fi mu ne daanaka bu dul woon baatu xalifa bi daw ci gàmmul ma ñu xal koo mën a teg ci kaw gàmm yi mu ne naa daani xëcc na ma nag ilayka attiré ma jëme ci yow yam na Muhammadin yow doomu Muhammad Salim boobu la ci Faas di sama turandoo ana lu ma attiré ba mu ñoddi ma ci yow nga mel ni weñ ak acier si yemun ay jikko yoo doon na ci yonent bi ba àndaari roy ji nga fees ko dell ba muy tuuru te tuxaqiqu dana wëlóoreel jawharal insaani taaru nit loolu doo nga ma xëcc waaye Babacar Si jur ma xëccu ma riir wuti la ma riir topp ca xëccu ma dama la analyser taaj àndaari roy nga fees ko ba muy tuuru maa ngi ñëw nag waaye dinaa la mat gan ndax fara cibtu looloo tax war naa ndax wa ka jëm ci yow daara kulli ajibatin min xikmatin oto bu mu doon nit di ko war ci xikma xel wa ca gën a gaawu moom laa war xikma bu doon daaba fasu mëroon wa maa ko war woy bu doon daaba oto ba ca gën a yéeme maa koy dawal
farakibtu ma war nax wa ka jëm sa wàll zaara kulli ajibatin min xikmatin wa malihatil awsaani ak lu ñu xoromal wasnoon te mooy woy Amad Lo magi borom kër gii nu toog Cheikh daf ko fekk ci bitig ni ko Amad Lo ni ko woyal mu jël kayit teg ca comptoir ba ni rumxul qawaafi laa na indi matnuhu laa astaki laxnan bi silki nisaab rumxul qawaafi xeeji woy yi laa na nooy na indi fi man Cheikh Tidiane matnuhu ab yaxam laa astaki duma tawat laxnan ak yàq bi silki nisaab mi ci sama toftale woy du woy di xalaat di nan duma dal ci woy moo tax farakibtu war naa nax wa jëm sa wàll zaara kulli ajibatin min xikmatin naa daani xëcc na ma ilayka jëme ma ci yow yam na Mahamadin yow doomu Mahamad Salim boobule lu ma xëcc siyamun ay jikko mooy jam siimatin siimatu mooy benn jikko siyam mooy ay jikko te xaqiqu yuy walooreel jawharal insaani taaru nit ci bëtu yàlla ba mu di ko seetaan di ko tiitaroo ci malaaka yi naa yéen a mënoon ku fa dem day yàq tuur fa deret seexa ngee sama jaam parce que jaam bu mat tiitaru yàlla mata di jaam gàccee ma parce que mag day bëgg kàddoom te bëggul malaaka yi yey ko farakibtu ma war nax wa ka jëm sa kër waaye dama lay mat gan ndax zaara kulli ajibatin min xikmatin laa war wa malihatil awsaani wayit maa ko dàqi ñëpp waaye nag kiis la gooma jox nag yow laa koy sante wa sawqu cofeer gi fii ka ci yow xat qaadaani wammat na ma bi ma jaayil ayat ci gotti kéemaan yi wa himmati ak sama yitte wa raxbati ak sama xemmam lu ma yitte woo rek sa cofee la ma cay wammat lu ma xemmam sa cofee la ma cay wammat ma jaayul ayat yépp itam lépp lu ñu réeree tegtalam gindi ko naa ci même ayat ci alquran yi dégg gi ma ko dégg wàll nga ma ci ndax turandoom dafa mujj ni yonent bi sama dégg ci alquran leetar daf ci tuuti ma bëgg nga ijaasaal ma may firi alquran ci sama dégg yonent bi ijaasaal ko ca defal ko ca benn dessin ba mu mujj di ko def passion soxna ma Tijaan ko sonnoon la sërif daan na xëj waaw daan na dem bay xëj dootu mën a noyyi dosage bi daf daan mujj di arrêté circulation deretam ba muy xëj yonent bi ne ko meneur de sang bi ma la defal moom la du la rey waaye nag dootoo wér waaye dafa mel ni jox nga ma ca kiis goo xam ne maa mantiqul amul benn mantiq te mooy fooy jaar ba dégg xam-xam illa wa doona taaquli lu dul yées na sama xam-xam ci mantiq maa ibratun amul benn ibra te ca ngay jaar ba mën a sara alquran illa wa doona bayaani ndara bu yées na sama bayaan fa tasawadat yóbbuloo na nafsi sama jëmmit bi kulli badiatin ci bépp sellu badia te wa badaa ay samay badia tabqaa dana des alal asmaani ci seekal yi ci jamono yi samay badia dana fi des danaa bind lu doon mu sët doon na ko te ci badia lay dëgg ak xikma ak malihatul awsaan ba bind ko kon nag doy naa la kan doy naa la gan turandoom ni ko yëgsil bi mu déggee oto bi teer mu xam ne yëgsi na mu dugg ci biir néegam
risalatul muhammadiya kaala wa ummul kitab bi xatti an nuuraani ñu ma yëgsil te yooyu mu sol diplôme ya ruux a koy sol man na yii ma ko doon jaay ci xel la yem mu dugg ci biir sol mbubb muy xel di dunde kaala woo xam yàlla fatihatul kitab lu tax muy ndey alquran te saar yi ci des di langue bi lettre yi benn saar yi benn lu tax fatiha di ndey alquran ndeke wëñ nga yàlla nas tawret nas ca linjiil nas ca sabuur nas ca furqaan pilote ba ñu koy rawe mu ngi ci fatihatul kitab ñu jël nag tur ya ràbb ko ca mu di ca fukki araf ak benn yonent bi dafa cheikh donneur de sang jox ko fatihatul kitab mu di ko jàng bi niyatil ismi maa alxaas bi satil aliya ba noppi organiser ko ci alquran mu di ca fukki araf ak benn boo ko découvrir adduna tukki benn yoon la ma Cheikh Tidiane wax loolu mooy kaala ak Cheikh kaala gi mbubb mi nag mooy doon yonent bi ba noppi ñu defal ko donneur de sang mu nekk sirru amaan di kóolute sécurité bi nga xam ni ca la ñu nas alquran nas ca tawrat nas ca linjil nas ca sabur hada nizamun fil kitab muqaddas nga dégg ko dégg ko kenn déggul qad kalla xayru ko anhu bil itiyaan keneen ku dul yow mënula dégg alquran ni nga ko dégg di ko faat ni nga ko faatee génne ca dax yi nga ci génne kon samay baddi ak samay mantiq du tee ma yëg si man ma defoo ni mat naa la gan ndeke matuma la surga loolu mooy tagg bu rafet war a aytu ma gis ni am naka naka yow sama turandoo xaamilum aji yenu nga li risalati ci mission yonent bi li doy yàlla ci jaam yi yàlla ni yonent bi beneen yonent du la felli sa mission beneen du ko felli bi ñu demee ba wel yi màggat jaan yéeg yépp dugg yonent bi segg ndonoom jox la ko jël retraitam nga toogal ko ci xilaafaam yenul ko sariya bi te mënoo koo présenté nit ñi lu dul baatu tariqa waaye parambaala